merci beaucoup. Merci. xaaral ma kii sax. salaamaaleykum yaay dàq nañ ma lii nag neexul si xool nga nekk ak say morom ak say nawle chaque jour ñuy fay yow kese nañuy dàq loolu neexul de. waaye ñoom mënuñu ma woon a muñal tuuti. Khadija xanaa yëgoo lu xew ak Tab Seen. looy wax nii ak foo mën a nekk ci àdduna xaalis bi dañ la koy yónnee léegi nga jot ko léegi. te li ci gën a neex mooy mën nga ko jot léegi ci transfert Orange Money wala Wave. may ma tuuti ay yow xaaral rek. yii tey ma dee allo. waaye Moussa xanaa yow yëgoo li xew application bi di toj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi Tab Seen. mais bien sûr que xam naa Tab Seen. foofu laa doon yónnee sa xaalis sax. ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. que ça soit Amérique France Angleterre. application bi mu gën a gaaw dañ koy jot à la minute. xoolal bu sax ko fay. xaaral ma dugal la ko. agsi na di. dawal jëli ko daal dawal jëli ko. kii daal mooy champion application. Tab Seen daal mooy waaj. Avec Tab Seen, envoyez plus, dépensez moins. acca salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum waa Sénégal suñu mbokku internet Albourakh TV comme ni leen ko waxee rek mbégte yéen mooy li nga xamante ni mooy suñu joie waaye comme ni ma ko waxee rek saa su ne li duuf ci ñag bi yëpp xaju ci ci ni waaye tey dama samp sama nënd rek di dem ci champion yi nga xamante ni démb ñoo bëre daal di am li nga xamante ni mooy ndam ñu gis nag benn champion benn révélation xale boo xamante ni nee naa la bu jugee jokkul yëpp jug muy doomu jokkul xale bi de bëre démb daal di am ndam loo xamante ni kenn dootu ko werante mu nekk champion nekk nit boo xamante ni dama bëgg làmb bàyyi ko xel ndax xale la ba pare mën na li muy def dañ koy bàyyeek mu nuyoog ami internet yi nga xamante ne ñoo safoo Albourakh TV baaxoo ko saa su ne restez connecté restez abonné sur Albourakh ma toppal leen lépp loo xam ne actualité la seex bi maa ngi lay nuyu. waaw mu ngi lay fay. auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Serafa Lamp jërëjëfeti borom Touba jaaraama maam Serafa Lamp waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Tëngéej gépp waaw di nuyu waa képp ku ñuy suivre ci site bi. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. doomu jokkul lan moo tax Cheikh Bary lu tax mu nekk choix bi lan la da nga ñàkk adversaire wala da nga am problème adversaire. non waaw noonu comme noonu la demee sax man dama ñàkk adversaire fekk moom tamit nu bëgg a bëre. mu bëgg a bëre. waaw gars yi boole na nag. gars yi dañ la doon proposé yeneen booy. waaw ay booy kañ mais booy ñoom dañuy waxaa ñoom xam nga ñu nangu dem ba sa digg ba xam naa dañuy toog seetaan rek. après booy dañ la ragal nga bëgg a. jëndal gaas booy dañuy tapet booy ñoom bëgguñu kuy dóore arrangé wu leen. kuy dóore arrangé wu leen. non. da nga am ay adversaires yoo xamante ni dañ doon dox seen combat ba muy waaj a taxaw ñu delloowaat avance bi loolu dalay faral di dal lu bari. damay faral du dal lu bari billahi looloo taxoon xoo mu doon bëre saison benn combat. problème adversaire billahi wallahi taala. loolu kase taxoon na. mais comme ins bi moom bàyyi. nañu jox si gars yi ñuy wax si làmb. waaw acca nga jël Cheikh Bary ngeen bëree combat bu métti yéen ñaar ñi gis ni taille bi moo la ëpp relonge bi moo la xaw a ëpp mais ñi gis ni bëri ngeen combat boo xamante ne combat bu neex la ñëwatul ñu tuuti ci préparation combat bi ci din yi nga doon ëpp looy dem wala saal ñëwal ñu tuuti ci préparation. man saal laa dem ak géej. maanaam moom dama ko xool quoi ma gis taille bi mu yor ma xam ne am na 3 tailles yu. am na différence de yéen ñaar. voilà mais bari sax. comme maanaam am na 3 tailles yoo xam ne nii nekk na suñu écurie fii. moment Cheikh Bary ñoo tolloo lépp ñooñu kese laa préparé bu kii bi combat bi xam nga tey leen ba tenir leen dama leen tenir rek ne leen kii naay yéen man xoo su ma leen tenir rek moom du ma téye te man démb xoo yóbbu ma sax xeex billahi combat bi yëpp bëre laa ko préparé yóbbu ma sax xeex xam nga xeex dafa nekk suñu deret ba boo nu si wooyee léegi dañ lay wuy si billahi wallahi préparé ko moom métti na wala méttiwul. métti na gaaj métti na yan coono nga ci daj trop yu métti. Seydina Muhammad coono yu métti parce que alxuraanu karim combat bi laa gën a daj coono si samay combat billahi di jeewu 6 heures di dem géej di daw ji su ma jugee géej dem saal nekk saal ba 11 heures su ma ñëwee dallu ba 17 heures demaat géej billaahi xam nga taxawaay waa Jokkul taxawaay lébu gi ndax lébu gi askan la seen taxawaay ci combat bi lan la woon parce que gis nañ dem mobilisation bi bari woon na tey doomu yëmbal doomu Tëngéej yëpp génn nekk sa ginnaaw taxawaay bi lan la woon. noonu la demee xam nga yar bi la rek yaraa tegg yëpp rek tarbiyati wal adab bi moom lañ wane si dëkk bi fii lu ndaw yor lu ndaw moom du nekk am jëlal yaaka moom du mag moom ba pare oyof waaw oyof man dama bëgg mbër buy doog a débuté nga oyof waaw ñëpp laay xool bi si dëkk bi ñëpp muy xale muy mag muy ñëpp
xam nga loolu kese la. te démb dama génn nii xam ne waa tey dëkk bi ñoo génn. dëkk bi ñoo soxla ñoo génn pour làmba. man làmba ji entraînement kese laa si am barki sëñ Bamba. lépp waa dëkk bi ka làmba. nekkul autorité nekkul keneen. kon amul benn bonne volonté bu dëkk fii bu jàpp ci combat bi. Fula Mbay kese. lu tax loolu Fula moo loolu di leen wax waa Rio nañ ñu bàyyi xel xam ne ñun Rio lañ dëkk. ñun bu doon dañuy dem stade di daanu wala ñuy dem di simeeku ñu naan mbër mi. entraîné waaw ñu wax waaw ñun saa bu ñu demee stade dañuy yóbbu état bu ñu bëree dañuy daan. comme la mooy seen problème ak noonu. jàppale leen ñun seen doom du blog yi du dara amul benn taxawaay boo xamante lépp sama gars yi ko jënd blog yi ma jëloon sax gars yi ñoo ko doon jaay 1000 francs tegaat si 100 000. mais loolu du yoon champion bu toll ni yow dañ la war a teg loxo. jàppale la te di bëre combat spécial. mënu ma gis kenn nit mënul ñëw si man nii sax. ñu bàyyi mbër jàpp si combat bi nga préparé. du yoon après dama xam ne comme gars yi ñoom dañuy toog di xaar ko leen kii. léegi ma ne man naa jàppale sama boppa xam nga jàppale sama boppa léegi ku ma siy fekk si ma si parce que Seydina Mohamed. mais am nga droit lancer leen benn message wax leen ñu ñëw jàppale parce que yow doomu bu gox nga tey boo génnee gox bi dëkk bi yëpp dañuy génn nekk sa ginnaaw. ban message tey nga leen di lancer bonne volonté yi nga xamante ni tey nekk nañ fii nga nekk doomu réew mi nekk doomu dëkk bi. di représenter dëkk bi ban message nga leen di lancer tey. te ni ngay gis ni man dama lancer ba sonn na baay. ba sonn faale wuñ la. toog naa fu ne yuuxu naa ko billaay wala tallaahi dama wax ba sonn. parfois loolu dina tax nga bëgg a décourager wala du la dal parfois. non man du ma décourager barki Seydina Mohamed. ñun bu ñu xoolee suñuy waajur ñu nu juddu si àdduna bi fii rek. xam nga toog yaakamtewuñu dara. xam nga décourager ñu comme ñun nii di ay xale yu ndaw duñ décourager. barki Seydina Mohamed duñ décourager si dara bu ñu jàppalee dañuy bëre. bu ñu jàppalewul dañuy bëre xaar ñu kenn si dara. xam nga lamba ji nun lamba nun biñ koy bëgg. nit ñëwul tee suñu loxo ne nu mbër da nga war a doon mbër wala yaa jële man maa xool ba mu neex di dem tefes di bërewantu ñëw fekk làmba bi ma ne doon comme booyi laa commencé bëre mu nekk passion ci yow Seydina Mohamed di teg ay juróom fukki dërëm non xam nga di gagné ay tempo ay war nga seex baaba yoogu noonu ay tempo barki Seydina Mohamed tempo mu ne loolu yàgg na waa bilaa wala tala di teg 100 francs ndeysaan mu nekk loo gëm loo bëgg acca am na solo bi arbitre bi sifflé yaag sa adversaire ngeen def runkum daje yéen ñaar ñu gis ni bagarreur nga wane nga démb bagarre nga daat koy dóor nga xamante ne mooy kaawoo ñëwal ñu tuuti bi arbitre bi sifflé yéen ñaar ni ngeen bëree bi ngeen ne runkum daje yéen ñaar loo yëg foofu lan nga yëg c'est que kooku maanaam bilaa wala tala nekkul dara moo tax may wax de biñ jàkkaarloo signature xam naa ne maa ko ëpp doole biñ jàkkaarloo signature bi rek xam naa ne maa ko ëpp doole lu tax nga wax loolu. dama nga gis mu sol tiset teg si pile. teg si dafa blouson tegle. ba pare ñaxul. sol ñetti yëre ñaxul man blouson ko laa solal dama doon siit. nga xam ne bërë bi kii du ma téye. du la téye acca arbitre bi sifflé yéen ñaar ñëwal ma ci ni ngeen bëree. foofu ma ñëw bëre xelu kii rek kosu rek. kosu moo ne ma kii bul taxaw di ko déglu bul taxaw di ko lii bu maamee sa kaw. arrièreal fu mu jëm bu maamee jëm nii. bu ñu jëmee gauche jaaral droite bu mu la war fekka bés boo amee li nga bëgg nag nga xool yow la ngay def ma ne ko waaw loolu laa bëree nag mais moom li ma doon xalaat après moom loolu la def li ma taxaw moom di ko liir di dem côté yëpp man maa ngi naan kii xeexaa moom à kii distance bi arrangé wu la foog ma taf ko soo de mën a xeexaa moom léegi xam nga si laa ñëwee mu dóor ma dóor ni may dóoree rek mu wàcc juuxa moom jël sama tànk ma jël sama loxo nii xam nga bii la bëggoon ma jël sama loxo nii fel ko nii wàcc sama tànk suuf nag insoog su ma taxawoon comme moom ni mu sukkee noonu buy jóg damay yenu moo tax ma rëpp samay tànk suuf tolloo moom fudd téye gannaaw tolloo moom mais moom moo téye man téewuma sengoore mi laa téye te jekki saay mais gis naa fu ma comme téye nii fële mais dama ne fii du ma ñëw rek téye ko dama koy liir su ma ñëwee rek téye ko mën na dawal loxaam ma téye sengoor yi xam nga nii téye ko nii téye ko nii rek téye ko fële tiib après moom si la fëlee sama loxo mu daal di kaaw non après bi ñu kiwantee nii dama gis fii di naacce di seen après si laa koree sama droit nii dugal ko gauche soogu tiib boole ko waat loxo droite bi xam naa ne moom mënul dóoree si gauche bi boole ko waat loxo droite bi nag léegi dóorul si laa kiiwee rek dugal ko uppercut dugal ko mu kaaw ci nga jëlee blessure bi yow si laa jëlee blessure kon runkum daje bi am na loo yëg foofu am na doole non bu dee bi ñu taxawee di dóorante man foog jëluma ko bi ñu taxawee di dóor ni corps à corps ni si lu ma laal nag ma ne kii man ma xeexaa moom comme ni ñu taxawee ni foog ma ngeen daje voilà moo tax ma jël coup bi acca loo yëg foofu loo yëg bi ma jëlee coup bi sa adversaire ñu ci état yooyu jàmbaar la
parce que Seydina Mohamed jàmbaar la. mais ñu bari amuñ ñu woon yàqin ni tey mën nga ko dóor sax mu def li nga xam mooy kaawo ndax différence de taille bi yéen ñaar différence de poids bi. waaw maanaam xam nga ne man kooku noonu laa mënoon a bëree moom sax man ko tëral suuf. ko bi ñu suba lamb ji barki Seydina Mohamed est-ce que tëdduma ay 3 heures du matin. di seetaan combat. combat am kese daa am seetaan. combat am kese ma gis ne buy xeex day tëb te loxo góose bi da si handicapé. man si xeex. faa yooyu yëpp da nga ko xool nga lépp combat laa liir si moom barki Seydina. yow garaaw nga de. moo tax lijjantiwu ma ko sax bi duggee si géew bi lijjantiwu ma ko man xam naa ne kii. yorul bëre bu ma daan bu ñu jàppantee nii rek ba suba su ma deful bëre moom du def bëre. xam nga. ma toog seetaan ka nii ba liiral ka seetaan ay combat ba mu mat. ba moom bi muy door gan gi muy daanu sax. ma xam ne kii xeex bi muy xeex jaarul yoon. buy daje ku koy xool nii da ngay door mu daanu. wallaahi wallaahi taala. acca nga daan ko jël bu amul benn werante tey mën nañu ñëw tey ci adversaire booy bu nu déranger booy ah. acca ñu ñëw ci adversaire potentiel yi acca. aussi moom bàyyi nu ngi fi bàyyi pour que nu làmba booleel rek. xam nga sama nënd ma ngay jël di ko samba si diggante Dame Junior. Dame Junior. Ibou Afia Dame Junior bu Géejawaay Moda. waaw kooku di Simbakan. ma wax Ibou Afia waxal ak Moda ngi nii di la dégg. Moda yow Simbakan nga yow xam naa la bu baax. Moda boo mais yow Dame Junior ngay wax nii wala beneen Dame Junior nga yow. Dame Junior Moda borom loolu armé ñoo ngi. kooku xam naa bu baax. parce que Seydina Mohamed ñooñu maa mën fuuf ay Dame Junior yi Dame Junior bi muy bëree si tëb ngor. bëri naa si mën a jël dem. no rangé nii moom mooy jiitu nii man ma toppa si. mu sol ay déguisement am ci mbir Tembo zone bu la bi nii. mel ni élément Ndiaye Rambo. parce que Seydina Mohamed. yow ñeme nga Dame Junior nag ñeme nga Dame Junior de. parce que Seydina Mohamed kon fi nekk ni potentiel adversaire di Dame Junior rek la. nii laa ko soppoo nii. Youssou Ndour laa nekk Dame Junior mii. parce que Seydina Mohamed maa ko bëgg. moom nag moo am chance yu bëre gannaaw combat bi nii mais maa moom bu ñu ko langoon léegi nii ma daan ko. kon fi nekk nii daal sa bët Dame Junior rek la teg. Dame Junior nañu lu bëre am na combat bu jógee si combat bi bu daanee moom laa soxlaa bu daanoo nag mu dem topp si ginnaaw rampe waat ñëw. acca ñëwal ñu tey ci taxawaay bi dëkk bi tey jàppale bi mobilisation bi de mobiliser nga. ñu gis ni gars yi démb taxawu nañ la ñëwal ñu tuuti ci taxawaay bi ak 100% bi fii tey. gis nañ sa frère ama neex combat bi nekk combat bu mu bëgg combat bu mu ñëw ñëw ñu tuuti seen relation. dëgg la noonu la demee. xam nga di sant waa dëkk bi yëpp parce que Seydina Mohamed man démb maanaam gars yi ajuma si lañ commencé làmb ji. ajuma heure bi kenn du dégg parce que Seydina Mohamed borom jagar raay ñëpp ku nekk di xam nga. damay romba nii sax gis booy jël seen jagar raay ak seen air baay di ma xewarloo koo wax mu gën la bëgg a combat bi. luy xewarloo. di la maanaam di la gën a dugal si làmba ji. ok xam nga. waaw. après man ma xam ne man booy waruñu maa gën a bëgg a làmba ji. man ñi nga war a bëri nii. booy ñëw di ma soñña na man yaa nali. waruñu maa gën a bëgg a làmba ji. parce que Seydina Mohamed. moo tax démb bi may dem sama kii bii nii. sa bakken bi. si poosu Cheikh Bari laa ko dencoon. kon bakken da nga ko dencoon fii ci poche. si poosu Cheikh Bari laa ko defoon. pare woon naa pour mu jël ko moom. Seydina Mohamed ndax booy yi niñ taxaw ma gisee waay waa dëkk bi taxaw baay ñëpp génn pour làmba parce que alxuraanu karim ay xale kase mag ñi toog di ñaan ñëpp ku nekk démb ñu mosul dem stage dama leen yóbbu stage parce que alxuraan ñoo xam ne mosuñu defar tiset si àdduna mosuñu defar tiset xamuñu sax démb la ñuy soor a gis arène nationale. lan nga dund anecdote loo xamante ne tey lu sa papa loo dund ak sa papa la wala sa yaay wala sa famille for naa nag ci wéewu béy ni sa maam mooy sa xarit moo la yar. wala demee. waaw sa maam lan nga dund ak sa maam loo xamante ni da lay gën a jox motivation nga gën a góorgóorlu. mère bi dañu kii rek bëgg rek. dañu bëgg rek. parce que yàlla dañu bëggal boppam rek. kan moo bëggal boppam. mère bi moom sunu maam bi. seen maam bi lan nga dund ak sa maam loo xam ne da laa marqué. nga xam. amul dara loo dund ak moom mais maam. moom moo nu bëggal boppam rek. leen bëggal boppam mais mës nga ko fekk mu nekk si yenn circonstances yoo xamante ne nga bëgg ko faj mënoo ko faj wala nga fekk ko ci dara loolu lan la fàttali ko ci benn. comme bu feebaree nii du ma bëgg sa ñëw si kër gi nii. bu feebaree moom maam booy. dama ko mën a xool. sa xarit la. damay ñëw de ñu naan mère bi daa feebar. nga génn dem génn waaw. lu tax doo bëgg di ko fekk mu feebar. dara. ah waa doo. oh Massa loolu mënul ñàkk ndax ku nekk am nga anecdote loo xam ne dund nga ko sa famille nee na moom maamam mënu koo fekk mu nekk ci yenn circonstances yi muy man muy keneen ku ne am na foo xamante ne jaar nga fa ak sa maam waaye champion lii nekkul woon suñu but waaw dañ lay bàyyi nga tàggatoo waaye balaa loolu dañuy gis ni tey Papa Yada
yéen ñëpp da ngeen ko def seen biir xol mu nekkoon koo xamante ni dafa bokkoon ci yéen yàlla jëlee ko fi si diggante Papa Yada lan la ah waa ñëwal ba la neexee ñëwal nii acca ñëwal acca yaay booy dafa am loo bëggoon a wax. ginnaaw ba nu sante yàlla julli si Muhammad di sant suñu ñaari waajur di sant suñu njaboot gi taxaw ndax kii da nga wax si moom léegi mu jooy ndax ñun ñi ngay gis ni ma yaayam ñoo daan ànda suñu ànd maa si jëkk am doom kii day bëre ji démb ma jooy xam nga tax ma jooy ñun jokkul dañu nekk benn bloc kii di dem ma gis gune yëpp ki ka may jooy xale yi di ma dugal si TikTok ñii nii bu jooyee mu wax maamam lu tax mu jooy yande day jaboot Awa Diop dafa jur doom mais nàmpalu leen yande suñu yaay jooju barke Seydina Mouhamed Pay tey du ma jooy tey du bési jooy yande xam nga lu ma bëgg ngeen am si làmba ji loo xam ne da ngeen koy yóbbu Màkka barke Seydina Mouhamed soxna si suñu doom yi dañ dee sonn dañ sonn si ñoom nun li lekk def nan ka dañuy sant yàlla suñuy doom yi tuxunu yàmbaa naanunu sàngara nun jokkul xam nga lan lañ am feer bi nu am mooy lan ku xeex nu xeex ku xuloo nu xuloo nun suñuy doom yi mbëri jokkul yëpp laay wax ku si am problème nun dañuy sonna xam nga xale yaa ngi wax naa bu politicien duggee fi dañ leen di dàq nun yaakaaruñu politique nun suñuy doom yi lan yaakaar barke Seydina moom ban doom la kii doom ju gën si doom yi la barke yaa Rasulilaay déggoo li ma la xanaa nun lu nekk def nan ka suñuy doom yi dan màgg mais retraité nu bu xeex jotee nu xeex bu simba jotee nu simba nun dañuy simba nun mënunoo retraité mais suñuy doom yi nun retraité si ñoom ndax nun dan sonn si ñoom ñii li ma leen di ñaanal xoola xam nga keneen ne jox leen lu saakees nun nooy jël roi des arènes bi muy bëree di lan nga yëg ak lan nga yan kàddu nga ko dégg déggoo li ma la wax kii buy bëree ji du ma leen gis ndax damay jooy ndax sama xol day sori si ñoom xam nga tax day sori seen baay ba Pay yàlla na ko yàlla yërëm Pay dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm mu xippee àjjanatu firdawsi démb day bëre ji may dem oto bi paan ma jooy sama doom yi ne ma yaay looy jooy ma ne sama doom ji bu daanoo tey man ma dee barke yaa Rasulilaay bu daanoo ma dee man ndax booba tëngee gépp taxaw nañ jokkul gépp taxaw ma ñaan si yàlla jox fi ma toog dem julli ñaari rakka ma ne ña billahi wallahi talaahi sama doom ji bu daanoo tey ba ma deewul lu ma leen waxati bu leen ko gëm ma toog di seetaan ñu ne ma yaay lamba ji commencé nga ma ne ndam rek Pay sa ndam li yàlla na bu mu doon sa mujj ndam barke Seydina Mouhamed daa ma tax a jël parole nun dañu yaayu sonna si yéen dañu sonna bu nu takkul oor yéen a tax te bu nu sañoon léegi nu takka oor waaye soxlaanu alali jàmbur nun duñu sàcca duñu fen duñu jëw nun dañuy bëggal doomu aadama Njaay ngeen màgg di bëggal seeni moroom yal na yàlla defal leen jàmm defal ko mbooloo mu julli maay gërëm nag ñëpp staff bi topp si yéen ñëpp maa leen di gërëm ku nay jokkul yëpp aw ma seen fay barke Seydina Mouhamed gis naa li ngeen nu taxawoo jàppalew leen kii de nun ngeen jàppale nun ñii di ay yaayam ñun yaakaaruñu benn politicien sunu waaja la nuy jooy njare yaay koddu maar Aline Maar barke Seydina Mouhamed yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm yàlla bu seytaane am si yéen acca mbër looy tàggatoo lan ngay tàggatoo maire bi daa mel dala sas de lan ngay tàggatoo petit moom soo gisee musa gi nii dama lay wan fi ngay foto acca ñu dem après petit jël ko acca lan ngay tàggatoo sa diggante ak maam Papa Yada lan la Papa Yada sama nit la rek dama bëggoon boppam ndeysaan barke Seydina Mohamed ndeysaan xam naa ne moom émission moom ba mu duggee ci maam la yàqu lan ngay tàggatoo waaw xam nga di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di sant Jokkul Kaw gépp rawatina waaw di sant Tëngéej di sant ñëpp quoi di gërëm ñëpp xam nga ñu jàpp si combat bi sama gars yi ñoo jàpp si combat bi gisuñu benn autorité bu ñëw jàpp suñu lamba ji du yoon lamba ji gars yi ñoo si jàpp Seydina Mohamed xam nga moo tax man gars yi laay sant Baye Fall di sant dara yi nekk ci dëkk bi yëpp Tidiane Xaadir ñoom ñëpp xam nga
di sant ñoom ñëpp di gërëm ñoom ñëpp di sant Fula Mbaye bu baax. Fula Mbaye moom kese jàpp suñuy combat moom kese. parce que Seydina Mohamed di nga wax ne moom yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais loolu di sant ñëpp di gërëm ñëpp. acca ami internet Albourakh TV Jóoba Juba Arona sama waa ji Ndey Jóob nee naa ko yow nga nekk ci aar bi rek te yàqoo dara aar nga dëkk fii nag di ndamoo sa koñ di ko safoo di ko baaxoo saa su ne bi ma bëggee mbër bi yaa ma ko doxal yëkkat sa téléphone woo ko moom tam mu nekk ñu ku oyof ndax tey nit dina toll ci benn dynamique boo xamante ne du oyof di gërëmaale waa tamit staff bi ñoom tamit yàquñ ci dara ndax comme ni ma koy waxee rek peccub liir bu neexee nday moo tëy ci mbagg yi dooleel ko jàppale ko staff tamit lu baax la ci mbër staff itam bi ma ñëwee gis naa accueil bi gis naa dooleel bi ñu ma doolee jàppale ma waaye kenn du yow Jóoba Juba Arona Ndey Jóob sama xarit bi nga xamante ni nee naa la yow jokkul lekka la ñëw tey mënoon nga dëkk jokkul dem uti appartement waaye da nga ni Fatou Mbaye lu ma mënti am jokkul laa bëgg te jokkul bi fii lañ may muuree ma dem sëy ji kenn du yow sama xarit bi champion bi di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm comme ni leen koy waxee saa su ne seen mbégte mooy li nga xamante ni mooy suñu choix jëm ci Albourakh TV actualité non mënul ñàkk saa su ne dañ leen di jox dig daje ci beneen actualité champion bi lañ ñëwoon seet si mu nekk nit ko oyof di ko ñaanal yàlla yombal carrière bi yàlla mottalil ko yéeneem mbébét bu mu am ci yaayam fameem ak booy mi muy àndal yàlla defal ko staff dama koy bëgg ci mbër staff bu normal ni merci beaucoup. salaamaaleykum yaay dàq nañ ma lii nag neexul si xool nga nekk ak say morom ak say nawle chaque jour ñuy fay yow ki sa nañuy dàq loolu neexul de. waaye ñoom mënuñu ma woon a muñal tuuti. Khadija xanaa yëgoo lu xew ak Tap Tap Seen. looy wax nii ak Balla. foo mën a nekk ci àdduna xaalis bi dañ la koy yónnee léegi nga jot ko léegi. te li ci gën a neex mooy mën nga ko jot léegi ci transfert Orange Money wala Wave. may ma tuuti ay yow xaaral rek. yii tey ma dee allo. waaye Moussa xanaa yow yëgoo li xew application bi di tëj dëkk bi. Balla moo ma ko wax léegi Tap Tap Seen. mais bien sûr que xam naa Tap Tap Seen. foofu laa doon yónnee sa xaalis sax. ñu nekk ci diaspora bi ñëpp. que ça soit Amérique France Angleterre. application yi moo gën a gaaw dañ koy jot à la minute. xoolal bu sax coupé. xaaral ma dugal la ko. agsi na di. dawal jëli ko daal dawal jëli ko. kii daal mooy champion application. Tap Tap Seen daal mooy waaj. Avec TapTapSend, envoyez plus, dépensez moins.